bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillah wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu boroom di ko sant di julli di sëlmal ci ab yonenteem ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoog moom. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daaray Sëriñ Musaa Ka nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di jiital ci nuyó bi Sëriñ Abdul Ahad Ka waaye tamit di teg nuyó bi ci loxoy Pape Tambidu mi dugal sum bi mu jot lañu nuyó bi ci mbooleem ñi ci daar ji yëpp bàyyiwuñu kenn. ñu ngi nuyu kilifa yi di nuyu ñi fii def émission yëpp di ko teg ci loxo yi sunu xarit sëriñ Bay Gay Sill. di nuyu daal ci gàttal ki numéro njëkk a tàbbi ba ki numéro mujj a tàbbi ñu ngi nuyu ñëpp. ginnaaw loolu ñu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu téere bi di Albarsanjiyu ñu koy wooye tamit Xilaadatul Marjaan nga xam ne day wax ci siiray yonent bi ak i jaar-jaaram. noo ngi woon ak yéen ci sunu jataay bi mujj ci bunt bi Sëriñ Musaa Ka di limee ñi fekke woon xare Badar. keroog lim nañu ba àgg ci wa xaarisun wa tamimun summa xaarisatun wa dos shimalayni wa shahidu yallahu. tey ñu war a jël li ci topp te mooy laa tansa basbasatan wa rafiun wa bara wa axnasun ismatun ubayun yallahu. nga xam ne bay doo rek tudd na ci juróom benn ñu fekke woon xare Badar. mu tekki ne bul fàtte cam sañu naa Sayd ibnu Haarisatin jàmbaar ji des sa Badar ngir sopp yallahu. bay doo tudd na ci kenn muy juróom ñaar. mu teg ca Muhammadun asadun wa mihrasun ca la woon raqilatun saabitun ak Zaydu yallahu. nga xam ne ci ñetti bayt yi tudd na ci fukk ak ñett ñu fekke woon xare Badar. kon foofu lañ ñetti bind yooyu rek la ñuy ñëw tey insha allah. kon Sëriñ Musaa Ka nee na laa tansa basatan raafihun wa bara wa axnasun ismatun ubay. juróom benn saxaaba la tudd foofu ñu fekk woon xare Badar. am na ku ñu wax Basbas ibnu Umar al-Jahani moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni woon keroog lu njëkk xare Badar mu ànd ak Uday ibnu Abi Zuqba ñu dem ngir def tajassus agent secret wu njëggum Abu Sufyaan bi. ñu jël soir fekkee xare Badar. tudd na ku ñu wax Raafix moomu sunu jotaay bi weesu amoon na Raafix tañ tuddoon ca am ñun ca tuddoon nañu Raafix ibnu Hanjanat al Balawi. tuddoon nañu Raafix ibnu Xaaris ibnu Sawaat. kon tey dañu indiwaat yeneen Raafix. am na ku ñu wax Raafix ibnu Mualla fekk ne xare Badar te biir xare ba lañ ko rey. Ikramatu ibnu Abi Jahlin moo ko rey. am na ku ñu wax Raafix ibnu Yasid ibnu Kars moom itam fekk ne xare Badar waaye ca xare Uhud lañ. Raafix ibnu Yasid moomu fekk ne xare Badar moom itam ci xare Uhud lañ ko faat. ba tey mu ne wa bara axnasun ismatun ubayun. am na ba tey ci ñooñu fekke woon xare Badar
al ku ñu wax xismatu ibnul Xuseyn moom itam mooy wax xismatun am na ubay ibnu Kahb ubayun ku ñu wax ubay ibnu Kahb moom itam fekk na xare Badar bokkoon na ci ñi daal bi nal wax yu yonente bi fekk na al bayhatul xaqbatu thaniya fekk na mashahid yëpp bokk na ci ñeent ñi nga xamee ne ñoom mokkaloon nañu alquran te boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ngi dund mu tekki ne bul fàtte cam sañu naa Saydu ibnu Haarisin jàmbaar ja des sa Badar ngir sopp yàllaahu Saydu moomu danañ ci ñëwaat insha allah Saydu ibnu Haaris moomu mu tekki ne Muhammad asadun mihrasun cala woon raqilatun saabit ak Saydu yàllaahu mu tudd foofu juróom benn yoo xam ni fekke woon nañ xare Badar ku ci njëkk mooy Muhammad am na ku ñu wax Muhammad ibnu Maslamata fekke na xare Badar moom itam ci bu yàgg la tuuboon dugg ci lislaam fekke na masahid yëpp xare yëpp fekk na ko ba mu des xare Tabuk rek la fekkul moom itam bi fitna ji amee ci biir jullit ñi dafa beru moom waaw ci xilaaf ak Muawiya ibnu Abi Sufyaan ci lañ ko boom ci lañ ko rey kon Muhammad ba mu Muhammad ibnu Maslamata la ba tey mu teg ca asadun am na ku ñu wax Ashad fekkee ne xare Badar kooku mooy Asad ibnu Yasid ibnul Faka moom fekkee ne Badar fekkee ne xare Uhud ñaari yooyu la fekkee mu teg ci ne am na ku ñuy wax Mihrasun ca la woon ku ñuy wax Mihras moom itam fekke woon na xare Badar dinaa la tuddal ñaari Mihras ba buñ doxaatee ci kanam bu ñu gisaatee ku tudd Mihras du jar ñu ñëwaat ci moom am na ku ñu wax Mihras ibnu Nadlata al Asadiyu fekke ne xare Badar fekke ne xare Uhud fekke ne Xandax ñi ngi ko rey ci guerre bu ñu daan wax xaswatu di Qird ci lañ ko faatee am na keneen bu ku ñu wax Mihras ibnu Amir moom fekke na xare Badar waaye ci bis yu njëkk ci xare Uhud rek ci bis yu njëkk ya rek nga xam ne avant xeex kii ba ti tàmbali rek moom ca la faatu nga xam ne moom dañ koy boole ci suhada Uhud ñi des ca Uhud dañ koy boole mooy Mihras ibnu Amir kon Mihrasun ca la woon mu tegaat ca ku ñu wax Raqilatu sëñ Musaa Ka nee na ku ñu wax Raqilatu fekk ne xare Badar moo tax mu ne Muhammadun asadun wa Mihrasun ca la woon raqilatun kooku mooy Raqilatu ibnu Taalab fekke na xare Badar fekke na xare Uhud moom Raqilatu moomu kum ca tegaat Daabit saxaaba bu ñuy wax Saabit la ca teg moom la ca teg am na dinaa limal quelque ñu tudd Saabit ñett ñu tudd Saabit ba ba gisaatee yeneen ñaari Saabit du jar ñu ñëw di leen taarixal am na ku ñu wax Saabit ibnu Aqram al-Balawi moom fekk ne masahid yëpp xar yëpp ba àgg ci fekke urubu ridda ñu ngi ko rey ci maaraka bu ñuy wax maarakatu Basaaxa am na ku ñu wax Saabit ibnu Hadal moom itam fekke ne xar yëpp ñu ngi ko rey ci mahrakatul Yamaama am na ku ñu wax Saabit ibnu Jasa moom itam fekke ne Badar fekke ne Uhud fekke ne Xandax
fekke na Xaybar fekke na sulhul Hudaybiya fekke na fatu Makka wa qutila yawmu Taif ñu ngi ko rey ca yawmu Taif kon tuddal naa la ñetti saabit yooyu kon buñ doxaare ba ci kanam buñ gisaatee ñaari saabit rek ñu xam ne tudd naa leen fii mu teg ca ak Zaydu am na ku ñu wax Zaydu ibnu Wadia moom fekke ne xare Badar ñi ngi ko faat mi ngi shahid ca xare Uhud am na ku ñu wax Zaydu ibnu Aslam al-Balawi moom itam fekke ne xare Badr fekke xare Uhud kon daa mel ni fii doy naa yem ci sunu bindu tay bi ci ñetti bind yi rek Sëriñ Musaa Ka tudd na ci fukki saxaaba ak ñett ñoo xam ne nii fekke nañ xare Badar nga xam ne ñetti bayit la bayru njëkk wi juróom benn bayru mujj wi juróom benn muy 12 bayru ci digg bi kenn muy fukki ñu fekke woon ci xare Badar ak ñett ñoom ñu waa ahlu badrin nag ñooy ñu gën ci nit ñi bu yent bi jàllee al xulafa al arbaxa jàll al asratu al mubassara jàll ñu gën ci xeet bi mooy waa ahlu badrin radiyallahu anhum ajmain kon mbokk yi mën nañoo yem fii incha allah ba jataay biir ñëw ñu wëy ak yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu